kiis gu am solo lool goo xam ne lu sam xel tëju lu sam xel jaxasoo lu sam xel nëx kiis gii boo ko defee bu soobee suñu borom sam xel dana ubbeeku dana neex loo jàng danga ko. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm wasalaam. beneen bi ci topp moo di kiis gu am doole moom itam kiis gu am solo lool goo xam ne lu sam xel tëju lu sam xel jaxasoo lu sam xel nëx kiis gii boo ko defee bu soobee suñu borom sam xel dana ubbeeku dana neex loo jàng danga ko mokkal tey loo xam dootoo ko fàtte insha allahu taala. da ngay bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu gi ci suratul fatiha da nga koy bind 33 fois. ma baamtuwaat ko da ngay bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu nga bind ko 33 fois fanweeri yoon ak ñett boo noppee nga bind sanuqri'uka fala tansa gi ci suratul Ahla sanuqri'uka fala tansa nga bind ko 21 fois mu di ñaar fukki yoon ak benn boo noppee nga bind suratul Halaq benn yoon boo noppee nga bind sóoratul Halaq benn yoon saar wi ngay bind benn yoon boo noppee nga def ca lem naan ko fajaru àllarba bala ngaa lekk dara na jiitu ci sa gémmiñ te it benn yoon nga koy def maanaam suuru mercredi ci fajar suba teel boo yeewoo bala ngaa lekk dara nga naan ko te li gën sax mooy boo ko naanee na nga toog lu mat fanweer ba 45 minutes yoo xam ne doo lekk dara doo naan dara. wallahi wa rabbil kaaba sam xel dana neex lool lépp loo xamati dootoo ko fàtte lépp loo jàngati dana mokk te lépp lu duggati ci sam xel it du masa effacé wu ci àddina mbokk yi loolu ngeen bàyyi ci xel. bisu àllarba bi ñu koy def dafa bëri ay secret ci wàllu kiis mu di mercredi dafa bëri ay secret ci wàllu kiis dimanche dafa bëri ay secret ci wàllu kaaraange. ajjuma dafa bëri ay secret ci wàllu ubbeeku fi mu toll nii sëriñ su bëri lan la ñuy gëmloo nit ñi ajjuma kenn du ko sangoo saafara vendredi mooy bis bi gën ci sangoo saafara ajjuma mooy bis bi gën a barkeel ci sarax ak saafara yu ni mel te pourtant sëriñ su bëri seen ñàkk a xam da ngay dégg ñu ne vendredi dafa diis vendredi kay bu diisee ci mbirum àdduna la diis waaye diisul ci diine amadi bisub diine bis boo xam ne yàlla lañ ciy wut. bis boo xam ne ca lañ wax ne am na senn saa soo xam ne loo ca ñaan yàlla donte dang ne ko tukkalal àddina léegi asamaan ak suuf jaxasoo ñu ne ci ajjuma boobu la nekk ajjuma diggante tàkkusaan ak timis boo sëlmalee tàkkusaan diggante boobu avant timis si jot mooy waxtu woo xam ne tey jii sóoratu rahmaan feebar bu la man di dal ci àddina bu man di doon laa wax te lii moom ku ñu tegal kaamil wallahi wa rabbil kaaba mën nañ koo waat ndax lu leer naññi la lu jógee ci kilifa yu mag yi diggante tàkkusaan ak timis feebar bu la mën di dal ci àddina n'importe quelle maladie moo xam bu ñu xam moo xam bu ñu xamul moo xam bu mën a wér moo xam bu mënta wér ngay def diggante tàkkusaan ak timis nga jàng sóoratu rahmaan ar-rahmaanu allama al-qur'aana wallahi wa rabbil kaaba boo ko defee feebar bu mën di nekk ci sa yaram bu mën a doon billaahi day wér te fi nga toog ci saase ngay sentir yow kattan ak force ak doole biir joo xam ne leer na ne yow lii nekkutoon ci yow.